ne xale bu góor looy woowee doon góor yambareek tàppet weesuwul tux say boon ba réer wacc sa tubéy mu rot loolu sax dafa raar ñàkk jom ak ngor weesuwul jël sa paaka def ci mbar dab as gor daal di jàmm daanu nga fopp lim yor daal di daw looy woowee doon góor xonqal say bët di wax mel ni dangaa sex dëkk dox di njaab goloo koy def dangaa mel ni ku dof looy woowee doon góor toog ci kër gi di xuloog say sër ku wax nga dóor jugal dóori waar looy woowee doon góor iri di dóor takkagoo jabar doonagoo jàmbaar looy woowee doon góor taxaw di saaga ay ndey ku wax nga ni maa tey amagoo ndam ndaama déglu ma dénk la doomu aadama si àdduna daa am lu mu war a àndal rawatina bu bëggee jëriñ ay waajuram ak boppam bokk na ci xool ay àndandoowam te bañ a doon ku ndaw te lu mu metti metti nga bañ a daw rakk ndaw sa ren na lay jaral daw ba boo fàttalikoo sa daaw sa yaram daw na ngay nangu dogal tey dégg ndigal te boo sukkee ci ndab bul di teggi ndawal na ngay xaar bañ la dogal sàmmal sa kàddu ba boo àddoo mu mel ni nodd ba ku ko dégg ne a ndaw dëgg loo mën si lu baax na nga koy def te bul di ndamu ndax ndog dafay dabe defal ndànk ndaw dawal ndax nga raw yar ak teggin ku ko am du natt te ku natt teggil ko yar ak teggin jigéen ju ko am góor gu tekki takk ko yar ak teggin ku ko am ku yor yaram teggi ko yar ak teggin ku ko am du yab te kuñ yabal mu yebbil ko yar ak teggin ku ko am cakas guñ ko tëggal nit ñi lay gin yar ak teggin sax moo gën ci nit ndax day maye yaram ak teen ba gën yar ak teggin ku ko am ku koy yeeru yàlla yar dana la dal fa gënul yar ak teggin ku ko am ku koy yër dana gëlëm nag ma gëm yar ak teggin